tooñ bu leen saaga ku leen cokkaas nag ngeen bàyyi ko ak yàlla wante ku leen song vous devez vous défendre loolu mooy dëgg parce que nag yaa fuus amu fi maintenant nag dama bëgg a wax ci leer dama ne tey ci guddi laa wax ku fi jaaroon démb ba cokkaas fi nit ñi ba dem di yëkkati ay kaddu yu ñaaw su fanaanee këram tey ci guddi laa wax Sénégal séparation des pouvoirs amu fi su fanaanee tey ci guddi këram mooy ministre de l'intérieur dafa am fu mu far mooy ministre de la justice dafa am fu mu far askanu Sénégal vous êtes devant vos responsabilités tey nag ngeen di xam est-ce que Sénégal am na séparation des pouvoirs am déet parce que lii lu fi jot a xew du délit c'est un crime ça c'est la chambre d'accusation suñ ko defut nag na wax ci tamit leeraat mooy fii le pouvoir il n'est pas éternel. nii noonu moom Barthélémy Dias moom moo jiite sàmm sa kàddu xam naa kon le fait que woolu nañ Abbas Fall am na honnêteté dina génnaat ni kat ndeke yoo kon réew mi am na rupture vraiment taxawaay bi am na solo comme wax na ko rek yaakaar nañu ci dina génnaat saluer jëf jooju su fekkee di waxi politique. artu na gaa yi de nee na ak njabootam nag bu kenn fayu bu kenn cokkaas waaye nag ku dal ci seen kaw riposte leen. waaw am na solo kàddoom yii nga teg nii moom yii kàddu yu am solo la. ndax woote na jàmm woote na it ak silwise woote na ku ngeen taseen ngeen seq ak moom jàmm xeexloowu leen xulooloowu leen. muy lu am solo nag loo xamante ni politiciens yëpp war nañoo mën a taxaw def déclaration boobu te jëfe ko. politicien mooy la. maam ñii nga xam ne ñooy campagne. ñoom ñëpp nañ taxaw wax lii parti li mu wax te jëfe ko. daani xeexloowuñ kenn xulooloowuñ kenn sànloowuñ kenn xeer waxloowuñ kenn lu ñaaw te ñoom it bu ñuy discours. ñu wax joo xamante ni dana tax ki ñu àndal xam ne kat kii jàmm la woote. waaye yow miy discours boo discoursee ki nga àndal si discours boobu lay sukkandiku ba def li mu war a def kon nañ xoolaat discours yi bu baax ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñoom it ñu xoolaat ni ñuy àndeek ñoom bu baax a baax a baax. loolu dana tax campagne bi dana jeex si jàmm te kenn du si am problème. waaw day di xamal ni gouvernement bi it beet ni Elas waxee bokkuñu ndax yaakaar naa ne am na campagne yu fi amoon ba am lu si xewoon. te ba léegi ni enquête bi génnee léguñu dara am ñu si ñàkkoon seen bakkan bii nag gis nga ko dañ ne am na ñu dóor ñu ne woolu nañ kon nag bii képp ku si def loo si war a def mën naa am boo dee doon député doo àgg assemblée. kon nañ ñëpp si luise ànd ak dal yare ki teggin. ñu daal di dem si élection yi. loolu daal la ñuy woote si jàmm ak salaam. nee na gars yi mën nañoo taal seen siège bi seen manipulation àgg nañ foofu. maanaam taal seen bos. bu ñu xëyee jiiñ leen ko. waaw loolu wax na ko mais man loolu fooguma ko man. man fooguma ne nit dana taal yëfam di ko jiiñ ay nit. loolu moom yaakaaruma ne ak mbon àgg na foofu. yaakaaruma ne ak ñàkk a xam àgg na foofu. yaakaaruma ne diabolisation àgg na foofu am sa yëf dem taal ko pour ñu mën koo jiiñ ñeneen war nga orienté ay nit. yaakaaruma ni yàlla loolu mën naa nekk en tout cas daal wax jooju xamu lu tax mu wax ko waaye. pour man wax jooju daal mënut a nekk daal. mënta ne. yaakaaruma ko de. d'accord Ndiogou. bi nga déggee waxi Bara def naa yaa ngi ko doon junj sax ci nii dafa jiitu gaañ ci xam na li dinañ ko def. maa ngi wax léegi ni ndax honnêteté am dina àgg ci comme nga waru nañu Abbas mu génnaat nag ni vraiment neexul ba neexul mais état bi nag. état de droit la état de nangam loolu moom.